salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu baax suñu mbokk internet Universel Vision yëpp saa su ne niñ koy defee seen jotaay bi muy darsul Ramadan ànd ak suñu Oustaz Malick Mbaye Bollé ñëwaat nañ ci beneen jotaay Oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Seydina Aline ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu téléspectateurs yi bàyyi xel seen bii di Universel Vision tabaarakallahu di wettalante ak ñoom ci jotaay yi ñuy am di ànd ak ñoom di ci nafar ak di ci wettalante ci suñu wàllu jaamu yàlla rawatina farata ji ñu toll weeru koor ak li ci aju jullit war ko xam ngir dabu yiw wi ci ne waaye war ko xam ngir moytu lépp lu koy yàqal yiw wi ñu ci war a amee incha allahu sidina Ali. jërëjëf Oustaz am na solo mi ngi noonu Oustaz bu ko defee ñu ngi ci koor gi ba léegi comme ni nga ko waxee woon ci yeneen jotaay yi fi jàll Oustaz tey nag xam naa ni dañuy ñëw ci nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo ci weeru koor lu ci mel ne Oustaz soccu farata la ci weeru koor wala ma gis bu ñu ubbee koor rek nga gis jotaay soccu bu Oustaz bu gudd lool waaye dafay waaju luqi nit ñi Oustaz. tabaarakallahu sidina Ali indi nga tey tomb bu am solo. soccu ci weeru koor nay wax ni nit ñi dafa mel ne dañ leen ni koor gi soccu da cee bokk te xam fu ñu déggee loolu waaye bu dee noonu lañ ko déggee dañoo dégg ku juum waaye dégguñu kuy jàngale. soccu dafa baax daa bokk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te daan ànd ak soccoom dégg nga daan na wax ni su ma ñeewantewul woon sama xeet dinaa leen digal waxtu wu ne bala ñu koo julli nañu soccu xam nga ko soppoon na soccu lool waaye koor bëccëgu weeru koor fa fajar xare ba fi jant bi so foofu moom dañ fee santaaniwul soccu sidna Ali bu ñu xasee ba buñ nee fajar jot na waaw kenn sañatu la lekk kenn sañatu la naan boole ca soccu itam teg ko fi ba jëm ndogu ba ndogu ba noppi ba melee ni nag sama jigéen bee ca daara ja moom da cee mel tabarakallahu noo xam ni mënta toog benn diir te seexu ko moom daf koy wéttalikoo ba bu ko soree sax wala mu réer wala mu fàtte ko ci bërëb ba jóg wala am jàmm rek daa daje ku koy jaay ba mu jëndaat ci ba seex ko ku ci mel noonu dañu naan la comme yaa ngi ci bëccëgu weeru koor gi sidna Ali moytul ba soccu bi nga bëgg a soccoo mbaa amul cafka te soccu bu mel noonu bariwul soccu yi de comme ay soccu Dakar rek soccu Dakar soccu nee na soccu neb-neb yooyu day yàq koor soccu gura am na koo xam ni Dakar la namm Dakar la bëgg a macci ñu ne ko yaa ngi ci bëccëgu weeru koor mu ni alma soccu Dakar di muucu ndox mi ci soccu bi di jàllale kooku mënul naa njambaan xam nga Oustaz kooku day soccu kooku day njambaanu Dakar la namoon noonu am na koo xam ne gura la namm ut soccub gura dañ laa wax ni koor gi dara warul jàll fii ci put gi ba àgg ci mbàq mi loolu boo jëlee socc boo xam ne am na benn cafka muy jaxasoog say tiflit di jàll yaa ngi lekk yaa ngi naan kon kooku kooram day yàqu dafay yàqu amul werante te yonent nee na sunu alxuraan sax moo ñu ko jàngal yonent yàlla Muusa yàlla daf ko ni wooral ma fanweeri fan mu woor fanweeri fan jaarul ci socc mii bi fanweeri matee fa ko yàlla doon woo di wax ak moom yàlla ni ko ñëw fa mu ni comme maa ngi dem naa socc ndax gémmiñ gi bi ma gëjee socc ndax fan yëpp maa ngi woor gémmiñ gi war naa am odeur naa socc ngir xet googu dem bala ma àgg fu may waxee ak sama borom bi mu soccoo ci yoon bi dem ba àgg yàlla dane ko delluwaatal nga tegaat ci 30 yi yeneen 10 muy 40 ndax xet googu nekkoon ci gémmiñ gi dama ko soxlawaale woon ci daje bi te bi nga soccoo dàq nga xet gi demal nga dolliwaat yeneen 10 bu doon tey da nga koy jamonool da nga naan demal nga ënnal yeneen 10 nga ñëwaat te xetu gémmiñ googu daa bokk ci li ma soxla ci ki doon woor yonent nee na xetu gémmiñu kii woor
moo gën a neex ca yàlla xeetu parfum bi leen gën a neex yéen ci seeni bakkan léegi boo taamul xet gi yow jàpp nga ni mën naa lor sax keneen aywa demal nga borosu ci guddi gi wala ci avant fajar gi wala nga bàyyi ba ndogu ba pare mais bëccëg bi boo fi nee dama dàq xet wala suma borosuwul gémmiñ gi mën naa am jafe-jafe bëñ yi mën naa am jafe-jafe su boobaa bu dee boros bi am na cafka ba jàll sa put bantu socc bi bantu daqaar bi bantu neb-neb bi nebedaay bi yooyu dafa amee cafka yooyu éviter ko ci bëccëgu weeru koor mu gën di sunna mu gën a wóor waaye nit dañoo jàpp ni koor gi daa bokk ci lu koy matal daa bokk ci lu koy wéral daa bokk ci ay farataam wala mu bokk ci ay sunnaam sax socc bu toll ne yat woowu silmaxee di yor loolu ñàkk dégg diine la Sidina Ali. jërëjëf Oustaz kii tëdd yeewu mu ngi ci weeru koor yeewu 10 heures wala 8 heures sangu jël borosam adam def ci pat borosu Oustaz kooku moom tamit xanaa moom kooram yàqu na wala. bu fekkee ni pat boobu am na cafka. comme sunu pat yi day am cafka. donte mant boobu boo demee bi di ko yëg fii te kon jàll na bis boobu wóoroo ko bis boobu yàqu na. kon bagage moo gën. ba ndogu ba pare wala nga def ko ca avant fajar. waaye bëccëg bi éviter lépp loo xam ni du sa tiflit di romb sa put di dem ci sa mbàq Seydina Ali. baax na Oustaz jërëjëf Oustaz ba tey ñu ngi ci waxtaanu koor gi Oustaz joxe suukaru koor farata la ci koor wala.